ah xaw ma de man de président nag nekk na koo xam ne man du ma wax complexe am xajuma ci attanuma loolu boobu rythme yow. Gaston ñeme woo wax ji. non. complexe bi fan la. non mais ci réew mi la mais président ci réew mi la bokk. mais bu ma tey wax président su décidé woon nekk tey. mais waru ko loolu waru président ci boppam. xëy na dañ ko nax ci xel mën na ko nax parce que président mën na bañ a xam lépp mën na ko indil ay këyit rek ay dossier nit rek la mën la weesu nit rek la ñu ne ko lii soo ko defee réew mi dina jëm kanam. fekk loolu su ko defee ma ngay lor yeneen Sénégalais. kon préférence nationale daal amagu fi. mais amu fi mais ma ne la péage bi yoonu péage bii Kër Ndiaye Lo Diass Dagga bii. suñu ko joxee Sénégalais yi ñu liggéey ko mais Sénégalais yi na leen permettre ñu liggéey pour quelle raison ay Marocains yi gën a ëpp riche ñoo leen dàq liggéey. ñoom dañoo jox seen suuf ca Maroc. déedéet beneen réew daf noo jox ay suuf. dafa jox ay Sénégalais xalaatuñ ko. ñu ñëw jël suñuy suuf liggéeyee ko ñun ñu toog mu wóor ñu on a les banques on a tout man ba may jógee Louga. ba may jógee Louga di ñëw Dakar 1975 ñaari ginaar laa amee ak ëmmu gerte. aw ma passe retour. dama ñefe bi may dugg ci làmb deewoon na dama ko ñefe tey ba ñuy waxee ba tey ku nekk glorifié bu sax mbër 100 millions. bon Gaston baa ñëw si làmb léegi temps yi dégg nañ fi coow diggante TS CCBM Cheikh Amar ak Serigne Boub si wàllum 615 oto yooyu marché yooyu mais lu tax ñun tey ñu toll foofu lu tax yooyu mënul leer ba ku gagné marché bi ñu xam ne yow yaa ko gagné mu dem lu tax. mais mooy li may wax rek tout le temps ay naafiq nu ñu koy waxeeti. mbuxum ci suuf parce que mënuma concevoir ay concessionnaire nekk fi. man Cheikh Amar sama mbokk la sama mbokk la naaru Kajoor la mi ngi liggéey yàlla suturaal na ko mi ngi am lu ne mais moom rek warul am Serigne bu mi ngi fii liggéey moom rek warul am ñeneen war noom mais su fekkee ni danoo teg dara ñu ni tey affaire mbay la Cheikh Amar ku ko xëccoog moom da nga koy tooñ parce que moo ko bu ko kenn ñemewul moo ko risqué. nañ ko jox su fekkee ni affaire oto la bala ñuy jox tubaab yi su fekkee ni. ay sénégalais ngi fi yoo xam ne ñu ngi def oto ku mel ni CCBM par exemple ku mel ni Serigne Boub. ñoom Mbaye Guèye nañ leen ko jox parce que ay sénégalais lañu ñu partagé wu ñii jël lii ñee jël ca wàllu mbay ma ñii jël ca wàllu engrais ñii ku nekk li ngay jël nga jël ko. est-ce que waa mais mënuñu jël benn nit. joxandoo ko lépp. TSE ñoom du ñu ay concessionnaire oto de wala. ah mosu xaw ma ci loolu doon nañu jaay ay tracteur je pense. tracteur doon nañu ko jaay mais oto yii ñuy wax xaw ma nu mu demee mais oto yii ñuy wax soit. Mbaye Guèye mënoon na koo gagné wala Serigne Boub wala CFAO wala Sénégalais de l'automobile wala parce que au moins sunu dirigeants yi duñu ci am benn risque bu ñuy jël. parce que tey nag alal yi ñuy jëndee oto yi sunu alal la. ku ko jëndee oto yoo xam ne dégg nga maam ëllëg ak si biir du am service après vente wala oto yi daw 1 an 2 ans yàqu yow yaay rendre compte. parce que boo dul concessionnaire ak loo mën na doon. boo dul concessionnaire mënoo am service parce que tey ñu ngi rendre le compte des anciens de l'ancien régime. ku fi def leneen loo fi war a def da ngay rendre compte. parce que kooku moom c'est sûr et net. parce que yëf yi ñëpp ko bokk nan ko teg ci yoon nit ñi liggéey ñun ñëpp ay sénégalais lañu ñun sunu doom yi ñooy takkantee ñun ñooy tuddantey doom nan jël yëf yi tasaare ko ñii jël lii ñii jël lii ku ci nekk li nga yor li nga xam ne mën nga koo assurer le service après vente ñu jox la ko. ak ci lu mu mën a demee su dee matériel hôpital su dee matériel oto su dee engrais ñu seet engrais bu baax ba ka ko yor ñu jox ko ku yorul engrais bu baax. loolu naa fekk ak mbuxum moom tant que mi ngi fi xanaa loolu duñ ko mën lijjanti. non tant que mbuxum a ngi fi mbuxum gi lan war ca pourtant Macky Sall tiitaloon na ne bi mu defee. ay of nag ak yooyu. dafa naa ne gars yi danañ tiit. mais gars yi dafa mel ni ba tey tiituñu xaw ma tax tiituñu mais loolu du yoon nan nit ku ne daal li nga yor li nga méngool li nga war a amee. nan la ko jox ndax leneen soo ko deful mu damay toujours nag may wax làmb ji mais làmb par exemple ci làmb ji rek ba ma ñëwee defar sama làmb ba mu jekk ñi ci mënu la nekk mënuñu cee nekk làmb yaa ngi ni yàqu na tey. bon ñu ñëw léegi si loolu ñu xaar tuuti def suñu critique de texte. mbokk yi ni ñu koy faral di defee dañuy bind benn bataaxal benn kilifa woo ko ci benn taxawaay tey suñu bataaxal ñu ngi ko bind Omar Youm mooy mi nga xam ni moom mooy ministre bi yor kàddu gouvernement bi li ma ko bind mooy ne moom biñ ko falee mu nekk porte-parole du gouvernement ki yor kàddu gouvernement fii ci réew mi yow yaay bind communiqué conseil des ministres moom communiqué conseil des ministres bi mu njëkk a bind biñ ko falee keroog muy 9 juillet communiqué bi daa bëri ay fautes
daal li tubaab bi di wax li ñuy wax damm yàq ma ni ko yow jëwriñ ji communiqué bii nga njëkk a bind di 9 juillet communiqué conseil des ministres daa bëri ay fautes lool ñun bi ñu wàññee yax yi ngi si damm toll na si juróom fukk ak ñett 53 fautes yu nekk si communiqué bi si wàllum li tubaab di wax grammaire orthographe typographie maanaam xeetu damm yax yooyu yëpp ñu ngi si biir communiqué boobu nga xam ni ñeenti page la donc daanaka turu premier ministre sax dañ see damm yax la premier ministre mi ngi tudd Mohamed Dionne yow si communiqué bi yaa ngi si bind Mohamed Dionne ñun communiqué bi corrigé lañ la ko jox la wan la yax yi ngi si damm yëpp mi ngi nii ñu lay jagleel soxlawul nag ñuy sori si communiqué bi warul am faute communiqué conseil des ministres warul am faute léegi su amee faute dafay wàññi gëdd sunu nguur wàññi gëdd sunu réew bokk na si li tax communiqué bi di am faute mooy yow mii di jëwriñ ji nga xam ni yow wàllum yoon nga jàng kon jàngoo wàllum làkku tubaab xam-xam la léegi yow soo bindee communiqué bu mel nii da ngay ut ñoo xam ne ñoom it làkku tubaab lañ jàng ñoom ñu xoolal la li nga bind lépp lu siy damm yax ñu gàggantil la ko ndax ñun de li ñu la bëggoon maanaam daal xelal si suñu maanaam xel mu gàtt di la xelal nga ut koo xam ne walla ñoo xam ne ñoom ay professeur u français la ñoo dañuy jàng grammaire ak orthographe ñoom loolu mooy seen xam-xam su ko defee ngay jokkalanteeg ñoom si communiqué bi ñoom ñu la si gàgganti di la jàppandal ba communiqué bi du am benn faute loolu daal lañ la bëggoon yeggee te di la ñaanal yàlla yenn wii nga yor suñu borom moom mu oyofal la ko te mu doon yiw ak njariñ moo xam ne dina yóbbu Sénégal ca kanam. mbokk yi tey suñu jotaay Sénégal ca kanam ñu ngi si ànd ak Gaston Mbengue ñëpp xam ko ci réew mi ci wàllum koom bi mu yëngu ak wàllum tàggat yaram ak góor gi Djibril Ndiaye moom xam-xam dafa màcc si wàllu mbay waaye day yëngu si politique si APR bu président Macky Sall moo tax moom day xalamal président Djibril Ndiaye yow de président nga koy xalamal rek. yow APR bi da nga jandeer da nga bëggoon nekk maire foofu. waaw dañ laa gagné. ñu gagné ma waaw. jandeer ñaata liste ñoo fa amoon. 6 listes. jandeer dong 6 listes. waaw. ñun commune nga ma dëkk fii ñu ñooy bokk nañ si ñetteelu commune yi gën a tuuti ci réew mi ñun 10 listes la ñu amoon. waa APR yi seen bopp dañ fa féewaloo Ndeye Binta Gassama jaar nii Ndeye Kumba Badiane jaar na Ndeye Marème Badiane jaar na le maanaam daal yéen it foofu noonu la woon. pas tout à fait. waaye man di sama wàllu bopp. APR benn woon ngeen foofu. non benn wuñu woon. ndax amu ne pas tout à fait kii wax tontu politicien dëgg gi nii Djibril Ndiaye léegi politicien nga waa léegi wuyu ma yow bi ngay campagne. waaw te dama dégg tamit ni que yéen seen campagne bi APR dërëm joxuñu leen ko. non man déggoo li ma la wax man APR laa bokk mais demewuma liste APR. yaa ndax dañ ma ka fa nekkal APR daf ma buux. bi maanaam da laa bëmëx. daf maa bëmëx boolewuma ca ma daal di beru dem sama liste bopp. koo ànd ku la boot ban parti la boot. bés du ñàkk. te yow APR nga bokk waaye bés du ñàkk. ci laa bokk te bés du ñàkk ñoom ay opposants lañ. non duñu opposant bés du ñàkk ñu ngi ci mouvance présidentielle yooyu. waa léegi yow campagne bi kon yaa ko financé sa bopp. waaw maa ko financé sa bopp. ñaata nga si def. environ 5 millions. ñu génne sa poste. sama poste ak sama waa kër ma ak sama njaboot. léegi loo si am. li ma ci am mooy xamal waa jandeer ni leen am ngeen seen doom joo xam ni ñëw na fii pour taxawal leen ci seen i. mais loolu mënoon nga ko def saa nga campagne saa nga def 5 millions. non lii ma lay wax nii xam nga yow kii nga bind lettre nii sànq. Mamadou Youm moom xam nga moo yore décentralisation mën nga ni acte 3 bi yëpp moo ko liggéey. te daf ci am ponk yoo xam ni pour mu mën a am il faut mu jaar ci collectivité locale. déedéet yow tey mënoon nga jël sa 500000 nga sa këyit yi nga defar. waaw nga defar leen imprimer leen kër gu nekk biir jandeer nga joxe ko fa ba pare dem toog waxtaan ak ñoom pour yee leen. noonu laa def.
mais loolu dama ni mënoon nga ko def sans mu doon campagne électorale loolu laa wax. non déggoo li ma la wax dama la ni li ma bëgg liggéey pour ma mën ko liggéey il faut que ma yore ndombo tànk maire. d'accord waa léegi yow est-ce am nga conseil. am naa ñetti conseil yéen fal ngeen maire ba pare. fal nañu maire ba pare. kan la. Alassane Ndoye la tudd. kon yow mi newoo ko. man nekkuma ko Alassane Ndoye transporteur. yow moom dañ laa gagné moom. waaw dañ maa gagné. mais nag liggéeykat la nag aussi Alassane moo ci wàllu transport. député liggéey la ci mais ci wàllu gox ba moom xaw na sooxe. parce que jandeer tamit boo xoolee jandeer moom. ndax jandeer daa dee moom. voilà. jandeer dafa dee. jandeer dafa dee. jandeer courant doy na waar. doy na waar ndox. doy na waar école doy na waar. bon léegi koom-koom ba doy na waar. dëgg la mais nag xam naa ne su nekkee maire yi. léegi si ak Alassane Ndoye xam naa ni moom xarañ na. waaw baax na moo fa newoon. waaw moo fa Alassane fa nekkoon di. moo fa newoon mais amuloon moyens yi. ak waaw baax na on va voir moyen léegi Djibi Ndiaye. yow lan mooy sa xalaat ci affaire yi lu ko mun defar nag. man dégg li ma la wax dama ni bu ma defee sacrifice boobu pour participer ci élection yi dama jàppoon ni yor naa xam-xam jàpp naa ni modestement am naa expérience yàgg naa àll tukki naa ba gis naa développement fan lañ ko mën a jaar. fan la développement li may wax ci sama campagne ab sébb la. wala mooy sébb. buy tàkk. voilà boo dajalee am ñax bëgg ko taal avant muy tàkk rek mën nga ko tuddee sébb buy tàkkit sébb la tudd. ñu ni boo ko taalee wet gi doxul da nga koy taale geneen wet. acte 3 bii nag dafa nekk geneen feem wu bees wu génn woo xam ni ragal naa ni buñ ko ku ko xam jëfandikoo ko nañ ko waxee mën nga suqali collectivité bi. jandeer nag bokk ci. ñi nga xam ni dañoo neex a suqali ndax li ma la doon wax sànq. mbay dër fa la samp